asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu yéen mbokk taalibe yi mbokk jullit yi nga xam ne ñoo ngi topp seen chaîne Coach Baba Evans mun ngeen abonné bés cloche de notification bi nga xam ne saa yi bu ñu dugalee vidéo bu bees ngeen mën ci jot automatiquement te ngeen aimé te joxe seen commentaire par rapport ak sujet bi nga xam ne moom la ñu développé leen sant leen gërëm ci dooleel bi ngeen di dooleel seen chaîne Coach Baba Evans jërë ngeen jëf. ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu ñi lay déglu ci Zik FM. waaw maa ngi nuyu bu baax a baax. maa ngi nuyu bu baax di ziare waa. auditeurs yi ànd ak yéen ci Zik FM yëpp. di rafetlu itam nag contact bi ngeen contacté ngeen. ay indi ci xew-xew jamono ji. li xew mbir mi ay audio yu fuité la ñu dégg yoo xam ne kat am na ñu ci dégg ñu ne nañu jël ay ngànnaay ci aju daal di amal ab rassemblement ngir fas yéene am ñu songu mais dañ koo def nag ci turu Xudaamul Xadim en tant que nga bokk ci kuréelu Xudaamul Xadim. maanaam ñooñu ci mbir yooyu ci Xudaamul Xadim lañ bokk. membre yi nga xam ne dañu bokk ci Xudaamul Xadim te dara taxut lu dul pësteef ak yéene ak it Sëriñ Tuubaa jaral leen ñu bàyyi seen yitte bàyyi seen liggéey bàyyi lépp bokk ci sécurité Xudaamul Xadim di courir xeeti risque bu ne bu ñu defee déclaration bu mel noonu maanaam mën nañu wax ni sax Xudaam bépp la engagé ndax ñun ci suñ bopp dañu tënku ci ndigal Xudaamul Xadim am nañ ci ndigalul mbooleem ñi fi nekkaloon Serigne Touba ñëpp lañ ko sosee ba léegi kenn ku ci ne dem nañ fa yeesal ndigal li bokk ci sax far nag ba ki ci mujj nii di Serigne Mouhamadou Mountakha yàlla fi ak tawér kon lépp lu ñu def ñun du ñu nekk nag sax sëñ bi am na loo xam ne sëñ bi du ko digle sëñ bi du ñu dem leen def nangam waaye Serigne Saliou waxoon na fi ne ku tooñ Serigne Touba de moom mën na laa jégal waaye nag njëggalu murit yi moom te murit yi laaju te ab murit xëy na sax murit ba fi dafa wàññi ko waaye suñu réactivité weesu woon na fii léegi dem nañ ba lewet xëy na ak mën a muñ ba tax ñu bëgg noonu àgg foo xam ni mi ngi bëgg ëpp waaw kon loolu nga xam ne moom ngeen déggoon ci audio yi loolu lañ naaroon a def te songu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi di diingat njàngum Serigne Touba di xas njabootu Serigne Touba dem ba dañu di génne sax képp ku bokk ci tarixa bi yoonu murid wala nga bokk ci nitu nga nekk ci diine yi ñu génne la ci lislaam def la bi yéefar xam nga ku mel noonu nag mu ne suuta accommodé wu sa présence xam nga nit boo xam ne moom xëy na ma ngay def gëmut la nga nekk mais respecté na li nga nekk ku mel noonu on peut s'accommoder de sa présence parce que du gêné kenn dëkk bi am na loi la constitution garantit na liberté de culte comme neex lu la kan du forcé nit ne ko fokk nga doon jullit wala fokk nga doon lii doon neex yaa koy gëm mais nag cette liberté s'arrête là où commence celle des autres donc yow nekk ne ab lii nga gëm yaa ngi koy def ba pare nag ka nga fa fekkoon fekk nit ci këram nag ne ko yow lii nga gëm baaxut di ko dajji bis bu ne nga di ko xasaka saaga loolu dafa génn ci cadre tontu la génn na ci cadre xam-xam parce que c'est pas problème mu xam-xam. mais ñooñu ñan la. wax naa ko sànq ñoo leen dàq jàng fop. ñooñu ñan la. dàq leen jàng alxuraan ku ci xam dara ko si néew fii la jàngee Tuubaa gi la jàngee. sëñ bi. te diine moom kenn soxlawut a génne Sénégal di ci dolli ko dara ku fi génne leneen ngay dolli ci yeneen xeeti xam-xam la diine. sëriñ bi. donc bu demee ba en arrivé là. ak ci wàllu voilà. su fekkee yaa ngi dégg bu baax ma ne ñooñu ñan la ñiy def attaque yooyu ñan la. maa ngi dégg. ñuy def attaque yi ñu ne ñan la. ñuy def attaque ban. attaque boobu nga wax ne ñoom ñoo koy faral di def ba tax ngeen bëggoon a jóg critique mais ñi koy def mooy salafis yi ak wahabi yi nekk dëkk Touba te ñooñu ñi leen jiite ñi ci gën a fës ci moom mooy Ahmed Lo mooy seen jiit ñi nekk Sénégal bépp mooy seen jiit Ahmed Lo Khalil Lo mi nekk yor benn daara ngaabu Khalil Lo moom itam ci personnalité bu mag la ci loolu sans compter nag ñeneen ñi nga xam ni ñi ngi disséminé wu à travers le Sénégal et à travers la diaspora fu ne la ñu nekk di saaga am na ñoo boo duggeen ci seeni site internet bu ñuy wax alquran ak sunna wala nga dugg ci bu ñuy wax daaru sunna maanaam site yooyu lan taxu koo jóg lu dul yoonu murit te doo leen ñu ko tudd beneen tarixa bu ne da ngay def daawa ci l'islam da ngay woote ci l'islam
kenn du la dégg ñeme woo tudd franc-maçon ñeme woo tudd góor jigéen ñeme woo tudd politicien kenn nga ñeme woo tudd ay murit dong nga ñeme tudd doo tudd beneen tarixa bon am na dëkk yoo xam ne dëkk diine ci Sénégal boo fa demee amuñu fa daara amuñu fa jàkka parce que dañ leen ko tere fii ñu ñëw ñu ubbiku tolérance bi am ci yoonu murit ñu abusé ci te boo seetloo ak ñàkk fayda la parce que Sëñ Abdoulaye bi mu fi nekkee ñu njëkkoon a tàmbali di def yenn affaire yi Sëñ Abdoulaye di leen génne commerçant yi nekk ci marché Ocass bokk ci ñoom buñ julee ci jumaay Tuubaa duñ fi fay lamp amaluñ njëriñ dëkk bi te ci il profite des avantages offre la ville de Touba. buñ ñëw formé ay bu ñu amee xaalis la ñuy def mooy soxna sëriñ suñ ci mën a yàq ko doomu sëriñ suñ ci mën a yàq ko parce que teguñu leen fenn. mais buñ ci gis nga woyof bopp ñàkk fayda ñu ne boo def chauffeur ñu ne dañ lay jëralu taxi bu dee da nga doon jëngutu ci commerce ambulant ñu jëndal la boutique ci kaw nga nangu caa génn. jël ay xale yu tuuti yoo xam ne nit ñi taalibe yu murid yi ñoo leen ci dugal parce que dañu naan dañu jàngale alxuraan dañoo mën a jàngale ñoo dem ni xamuñu luñ fay def dugal fa sa doom mu jël doom ja di sol ci boppam di ko bañ loo Sëriñ Tuubaa ba doom ja dem ba nekk mag boo tuddee xasida mu ne la mu teg ci lu bon boo ko nee Sëriñ Tuubaa mun na ab bokkaalekat la maanaam di daj li nga xam ne mooy pësté bi nga xam ne ci la ay maamam ak maamaam sax nekkoon ba nekk mag ba dem ba am fitu saaga Sëriñ Tuubaa te ci waa dëkk bi rek il faut am ay dizaine et des dizaines mais 60 daara am na ci dëkk ak seen i jàkka mais sëriñ bi ñu toog nag ñu ne xasaka saaga bis bu yàlla sakk ñu dëkk ci nag ñoom liñ ñuy wax du lu ñuy war a tont du xam-xam du lu ñuy tontoo xam-xam yow ku la fekk nga toog moom mbéj la daggal la saagaw ndey mbéj la nga toog fa naan dama koy taril aaye mais yow loolu c'est absurde bon nga koy def véritablement gis nga nit damay wax toujours ni suñu borom xam-xam yi am na ci ñoo xam ne dañoo jàpp ni dañuy waare waaye nañ jéem a fexe waaru ñoom ba noppi. bu ñu kenn waar bu ñu kenn wax lii ak li sëriñ bi fi sëriñ bi ne rek fa la ñu ne te doy nañu sëkk doyloo nañ ko it nag. parce que wax ju bari ji soxlawu ko jéem a blessé nit ñi soxlawu ko jéem a gaañ nit ñi soxlawu ko. waskur rabbaka fi nafsik alxuraan a ko wax fàttalil sa bakkan bii boromam bi ko moom kon nit ki bala ngaa am souci ci damay fàttali nit ñi seen borom yow fàttalil sa bopp sa borom ba sa jëmm bu ko fàttalikoo dana saf ci sa jëmm ba ku la gisati dana jéem a fàttali waskur rabbaka fi nafsika tadarruhan wa xiifatan wa duuna al-jahri min al-qawli bil ghuduwwi wal aasaali wala takun min al-ghaafiliin bu leen bokk ci ñi sàggan wër rek naan dama fàttali leen dama leen di fàttali dama leen di waar jéem a la waar sa bopp jéem a la fàttali sa bopp c'est ça l'essentiel parce que in fine mooy bu dee jeexee ba nu faatu ba noppi ku gën a rafet jëf la ñuy xam. ñun pare wu ñoon pour attaquer. pare ngeen ñoom yëgoon nañ la yëgoon nañ la yéen da ngeen leen di attaquer. yëgoon nañ ko waaw mais bien sûr. jot naa audio boobu daal. waaw mais yëg nañ ko. déglu naa audio ba Ahmed Lo bi. mën naa amit xëy na dañoo am ay toog suñu biir parce que c'est un mouvement populaire. waaw léegi jamono ji gannaaw ba ngeen arrêté ba noppi. lan ngeen bëgg a def jamono ji comme que li ngeen bëggoon def. far ngeen ko bàyyi non li ñu bëgg a def moom danañ ci waxtaanaat ñun dañuy toog di waxtaan mais li ñu bëgg a def moom duñ ko wax kenn on garde ça pour nous. waaye xeex daal yéen a ngi la loo xam ne passé nañ ko moom bu ngeen ma ci laajee naa leen wax mais suñu ci lii ñëw moom. moom duñ ci wax ndekken ndax dañ koy waxtaan suñu biir. waaw dëgg la léegi yéen xam naa fi ñuy jeexee Arona bu fekkee amaatoo benn question. waaw xanaa sant ko gërëm ko ak tamit jàpp naa ne war nañ am yeneen mesures yu ñu war a jël mooy comme li mu mujj a wax. bu fekkente ne gis nañ ne ñoom ñi ngi ci dëkk bi. te li ñuy def. ma ne dama jàpp ne comme yéen gis ngeen ne am nañ ay daara ak yeneen yu ni mel ci dëkk bi te dañ fay jàngale loo xam ne jàpp ngeen ne nekkawul ak loo xam ne dëppoo na ak bëgg-bëggu sëriñ bi. te ngeen bàyyi leen fi te loolu di law est-ce que tamit tey jotul tey ngeen jël ci yeneen mesures yu bokkut ak jël ay ngànnaay ak yooyu di jàmmaarloo ak ñoom mooy récupérer xam nga déggoo li ma la wax man yokk daara yi yokk école yi ñu fay jàngale waaw moom ñun defuñu ko dax yaakaar naa mën nañ fa bañ a àgg parce que ñun baat la ñuy doxee parce que dëkk bi moom dëkkul Sëriñ Tuubaa la du kër Sëriñ Tuubaa la Tuubaa donc baata fi am ak ndigal dégg nga bu fekkee ne nag dañoo dem ba nag ñoom defe ne nag dañoo am doole ba bëgg noo jaay leneen nag parce que dégg naa ko mu ni nañ jël seen matuwaay est-ce que ñoom sax ils n'ont pas des armes
parce que man yàgg naa xalaat ne ñoom déposé nañ ay armes ci dëkk bu bëree bëri parce que nit ci ay lañ dëkk bu ñu nekk taal ko rek mu nekk taal ko. waaw donc wóor na ma je suis sûr et certain que ku def ay persécution voilà est-ce que amuñu ay armes. ci dëkk bi. donc c'est ça le problème mais ñun lu ñu mën di def ñun intéressé wu ñu daal suñu décision yi jël nañ ko. jël nañu ko te incha allahu taala danañ ko exécuter. ok jërëjëf Fall ñu ngi lay gërëm bu baax ci nangu gi nga ànd ak ñun ci Zik FM. waaw baax na jërëjëf. jërëjëf kon mu nekkoon Serigne Fallou Fall Mbawar mu Serigne Aliou Fall Mbawar mu maam Cheikh Ibrahima Fall bokk ci kuréel gi di Xudaamul Xadim te Serigne Bass Thioro ak Serigne Amsatou Mbacke Abdoul Ahad jiite ko. dégg ngeen ko xibaar bi moo nekkoon ay audio yu fuité ginnaaw boo xam ne lenn ci ay membre yu kuréel gii di Xudaamul Xadim te yore wàllu sécurité beeg ca aju defoon ay audio woote woon ab rassemblement ngir attaqué ji ñoo ñi nga xam ne kat wax nañ ne dañuy wax wala ñuy jàngale loo xam ne dëppwul ak mbirum sëriñ bi. aouzu billahi mina shaytani rajim bismillahi rahmani rahim maa ngi nuyu ñëpp nuyu l'islam nuyu mu gën a sell nuyu mu gën a mag mooy asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. kii c'est un italien la il n'est pas sénégalais juddul ci l'islam juddul ci tarixa juddul ci murid juddul ci tijaan juddul ci xaadar c'est un italien jóge Italie màggal Tuubaa ren bi ci leen organiser maanaam màggal pour tot ñi nga xam ne rek ñoo ngi diingat li nga xam ne màggal ak gàmmu leen wax ni rek l'islam dafa laaj maanu bu dee seen gëm-gëm dëgg la te ay jullit akkan ngeen ay jullit pir ngeen. ndax gi violence man jàpp mu ni mës na saafara dara jàpp moom gëw ma ni violence mës na saafara dara ba tax na ku mel ni Cheikhul Khadim boo seetloo li nu ko tooñ lépp mu ni jéggal na ñëpp afawtu anil ard ay turan li wa si man nafaahum li ghayri saramadan la fi adfa jéggal naa samay noonu ñi ko tooñ it nee na jéggal na leen kon nag yaakaar naa ni actuellement ñun war nañu nekk ci beneen dynamique boo xam ni boot ndax bu ñu seetluwaatee ni xadimu rasulillahi c'est celui qui est au service perpétuel du prophète Mohammed alayhi salaatu wa salaam kon boo nee bokk naa ci ñoom yow yaa ngi war a nekk ci service su jullit yépp njabootu yonent bi yépp jotu confrontation ak ñoom sax doo ko am su fekkee xam nañ luy xaadim rasulillahi laa wax Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo gàttal Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo tuumaal Sëriñ Tuubaa kenn mënta wàcce dara jàmm ku wax ci moom lu ñaaw dangaa xamul yow yaa ñaaw te am lu ñaaw waaye loola dëkkul ci Sëriñ Tuubaa te wax da nga koy waxit yaa ngi joteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaa ngi joteeg gaañu baax ñëpp waaye moom gaañu baax ñëpp xam nañ mooy tam dingat nit yàq nit wax ci nit lu bon ah c'est pas ça li muy sam ndaw réew mi soxla wuñu lii léegi ma déglu analyse tubaab bi mu war la ñi nga xam ne ay nasaraan comme moom maanaam soppi seen i doxin soppi seen i ngëm-ngëm ñëw dugg ci diine l'islam à cause de Cheikhul Khadim tarixa yi nga xam ne moom ngeen di dinga tey. kii Abdoulaye Fami waa tunisien la ci ñun lay bokk ci suñu daay lay nekk kii mooy Angleterre lay nekk mooy maîtriser ñeenti langue rek mooy wax Serigne Bassirou xam nga mais Serigne Ababacar moom mi ngi Ndakaaru lay feetali ñibbisi na kii mooy mi ngi nekk ci wàllu alimentation c'est Abdourahman kii nuru na ak man waaye jarul kii mooy Serigne Fallou Fall Alba waaw kii mooy Petit Fallou Bambilor kay ñëw bii mooy Serigne Fallou Bambilor moom sama sëriñ la moom sëñ Fall moom mi ngi nekk Thiès mi ngi nekk Bambilor waaye Serigne Saliou Touré mooy Serigne Ñam waaw. d'accord sëñ Fall yow sa cadre par rapport ak màggal bi ak mbégte bi nga xamante ni yaa ngi ko ci éprouvé. Lakk français Français ouais ça va mais ça va très bien alhamdoulilah et on remercie Serigne Touba et Mame Cheikh Fall pour cette journée de safar quoi. Mais il y a la Barna, il fait chaud mais on a la foi, on a voilà quoi.
donc kon duma commentaire amul dara ma ci tegaat donc ñoo ko gisandoo c'est des Européens ay nit ñu weex lan bàyyi ca lañ nekkoon ñëw ci diine l'islam jaarale ko ci yoonu Cheikhul Khadim. ni ñun sëriñ bi rek la ñu am amuñu beneen bëgg amuñu beneen soxla ñun sëriñ Touba la ñuy wër moom la ñu bëgg ñu leneen yaakaar moom lañ koy def wóolu moom lañ koy def moom sëriñ Touba leneen lu waay am lu dul moom jëlal bañook sëriñ bi. li may wax ça concerne à tous les Sénégalais que ñu xam ne ñun li ñu nekk sunu maam ñi nekkoon ci sunu baay yi nekkoon ci sunu nijaay yi nekkoon ci sunuy maamaati maam nekkoon ci dina jooju lañ xam mais dina ju bees xamuñu ko.